allahu akbar allahu akbar mbokk yi si yàlla ginnaaw santaat borom bi subhanahu wa taala julli ci yonent bi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dellu di kontaan di santaat borom bi subhanahu wa taala di ko sant ndax moom rek la ñu war a sant di ko sant ndax moom borom bi subhanahu wa taala moom rek la ñu war a sant moom mooy rabbul ard wa samawat ci yërmande yàlla ci mbaaxam démb ñu ngi woon macha allah ci koor ci weer woo xamante ni moom mooy weeru alquran moom mooy weeru njub moom mooy weeru yërmande moom mooy weeru xéewal yàlla na borom bi subhanahu wa taala may ñu xéewal yooyu ba biir aljanna di ko sant moom borom bi subhanahu wa taala def nañu ñu nekk ay julit alhamdulilah lan lañ defal yàlla ba yàlla def ñu loo xamante ni am na ñu bari ñoo xam ne amuñu ko qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi fa bi dalika falyafrahu ci yërmande yàlla kese li ñu war moom mooy nekk ñu reconnaissant envers moom subhanahu wa taala di julli ci yonent bi Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam bi nga xamante ni moom moo ñu jàngal moo ñu won yoon bu ñuy yóbbu aljanna mbokk yi allahu akbar allahu akbar allahu akbar laa ilaha illa allah allahu akbar walillahi alhamd mbokk yi démb yàlla digaloon nañu ñu daal di woor nañ yàlla digal ñu julli alhamdulillah tey moom mooy suñu bésu feet tey jullit ñëpp a kontaan ñu ngi ñaan borom bi subhanahu wa taala ci bés bu tedd bi yal na yàlla kontaan ci ñun ba biir aljanna yal na yàlla sotti jàmm sotti xéewal sotti wërsëgam ci biir Sénégal waaye yal na ko yàlla defal bépp jullit boo xamante ni mu ngi ci daairatu la ilaha illallah muhammadun rasulullah ak foo mën a ne vraiment di xalaat aussi di penser une pensée très profonde ak suñu mbokk yi nga xamante ni amaana ay natt moo leen dal mooy ñi feebar nekk ci hôpitaux yi yal na yàlla may leen wér wala boog ñi doxantoog ay feebar nekk ci kër yi wala sax di doxantoog moom ba ci ñu makaan bi ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci ay situation yu jafe yal na yàlla génne leen ci waaye yal na yàlla taxaw ñu zahiran wa batinan mbokk yi lii mooy feet jullit nag am na ñaari feet comme ni ko yonent bi waxee sallallahu alayhi wa sallam ki woor am na feet mooy bés bi bésu feet la mooy bu dogee bésu feet la bésu korité bésu feet la macha allah mais am na feet bu gën a rëy mooy bés bi ngay dajeeg yàlla borom bi subhanahu wa taala borom asamaan ak suuf ak xéewal yu nekk biir aljanna yàlla dencal la ko ne la yow yaa moom lii udxuluha bi salaam dugg leen aljanna loolu feet la yàlla nañu yàlla may feet boobu mbokk yi waaye feetu jullit du jeex jullit tànk mu ngi ci kaw suuf gëm ni yàlla rek wéetal yàlla ni mu waree du jaamu ku dul yàlla du yaakaar ku dul yàlla du dellu ci ku dul yàlla macha allah ñaan yàlla daa di jaamu yàlla ni ko yonent bi jàngalee sallallahu alayhi wa sallam kooku mu ngi ci feet lay nekk ndax lan mooy bés buy génn kaw suuf na xam ni mu ngi ci feet ndax yàlla day yónni ay malaaka yu koy dalal naan kaan yaa ngi ci feet bul tiit bul jàq bul tiit fa nga jëm te li nga bàyyi sa ginnaaw bul ci tiit inna alladina qaalu rabbuna allah inna alladina qaalu rabbuna allahu thumma istaqaamu tatanazzalu alayhim almalaikatu alla taxaafu wala taxzanu wa abshiru biljanna li feet la wa abshiru biljannati allati kuntum tuadun kon jullit day am feet ci dundam waaye bu demee bay génn àdduna ci laa ilaha illa allah muhammadun rasulullah mu ngi ci feet jullit bu nekkee ci biir bàmmeelam ñu laaj ko kan mooy sa borom mu mën a tontu ndax da daan wéetal yàlla ne rabbi allah ñu ne ko kan mooy sa yonent da daan topp yonente muhammad sallallahu alayhi wa sallam daanul jëfe lenn loo xamante ne day juuy lu jaay yonent bi jàngale sallallahu alayhi wa sallam mu ne muhammad rasuli wala ki yàlla yónneen ci mooy muhammad buñ ko ne luy sa diine ndax l'islam moo ko doyoon day tontu ne diinil islam bés boobu feet la mu ngi ci biir bàmmeelam bu dekkee yowmal qiyaama daa di jot téeréem ci loxo ndey jooram mais loolu feet la buñ ko peselee ay jëfam li diis li mooy li gën a baax mu ngi ci feet waaye mu jéggi pont wu siraat ba daal di jéggi ñëw biir aljanna mais loolu feet la yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na deuxième feet bi ginnaaw ba mu amee feetu àdduna mooy que ni bés bu dajeeg borom bi subhanahu wa taala yàlla nañ ko yàlla may yàlla nañ ko yàlla may yàlla nañ yàlla may aljanna yàlla nañ yàlla may aljanna yàlla nañ yàlla musal ci safara yàlla nañ borom bi subhanahu wa taala nim ñu dajalee nii ci feet bii lii dafa neex yàlla nañ yàlla dajale nii ba biir aljanna ñun ak suñu yonent Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñun ak suñuy mbokk ak suñuy wayjur mbokk yi ma koy daanalee di wax naan jullit mooy que ni na fexe lu yonent bi wax sallallahu alayhi wa sallam mu daal di ciy sax ci alquran sax ci sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci jàngaleem waaye moytu lépp lu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne nañ ko moytu
bokk na ci mooy feet bu mel ni occasion la nit ki daal di gën a jege yàlla waaye gën a jege également ay dëkkandoowam képp koo xam ne seytaane doxoon na seen diggante mu ngoog ngeen xuloo wala du ngeen wax wala boog ngeen bàyyante profitol ci fête bi nga yónnee ko message moo xam benn vocal moo xam benn audio nga daal di koy jéggalu ne ko maa ngi lay ñaan nga jéggal ma jéggal naa la yal na yàlla boole ñu jéggal ndax yonent bi nee na sallallahu alayhi wa sallam déglu leen hadith bi nee na laa yadxulul jannata nee na du dugg aljanna qaati ay qaati rahim koo xam ne day dog mbokk du dugg aljanna koo xam ne day dog mbokk mooy du dox mbokkam du seeti ay mbokkam du dimbale ay mbokkam faalewul ci njabootam faalewul ci wayjuram faalewul ci njabootam kooku yonent bi